tabaarakallaahu moom barsax lañu daan ragal te barsax sécurité rekk a fa nekk leneen nekku fa mbooleem ñi ñu suul ñu ngi tabarak yàlla rekk a sañ 25 milliards d'individus mu ndëxëñ leen ci biir suuf si 25 milliards d'individus yàlla ndëxëñ leen ci biir suuf si bu deful woon sécurité barsax àdduna tukki bàyyi nag 7 milliards ñoom ñuy taxawaalu ci kaw suuf ñii di bay ñii di liggéey ñii di togg añ ñii di togg reer 7 milliards yi nekk ci kaw suuf waaye 25 milliards a ngi tëdd ci biir suuf si bu sécurité amul woon ca barsax àdduna tukki walla ko waaye sécurité rek a fa nekk nag kenn du la jox kayitu ndox kenn du la jox kayitu courant waaw kenn du la fayu impôt kenn du la laaj dara tabarkalla bu fekkee da nga nekk soppe yonent bi rek nekk fa ah kooku lu ko dàq amul lu ko dàq amul ci barsax barsax bu bonoon sama turandoo kenn du ko tudde barsaxul maxtuum maa la ko wax maa la ko wax fa musiba nekkoon cheikh kenn du ko tudde al barsaxul maxtuum al xutbul maktuum wal barsaxul maxtuum kon kenn du ko tudde yàlla xam na ko ndeysaan sama baay bu baax bi Sëriñ Abib Taal bi gaañu radiallahu taala anhu ba mu tëddee ca lal hôpital la ma yónnee lettre jox ko Pam Malick di ko jox ko Cheikh Pam Malick indi lettre bi ma jàng ko mu ne ma bu la nit ñi waxati maktuum rek yam ca nañ lay wax al qutbul maktuum ku baaxoon la ci man wallaay ndeysaan ku baaxoon la ci man ku baaxoon la ci man ma ni ko bi ma amee juróom-ñaari weer ci àdduna laa jëkk gane ji yàlla xam na ko yàlla xam na ko allah jabdu kan nii bàyyi leen ma dem sedd ko ca Ndar sëñ Babacar ni ko ñemewuñu loolu nan ko gàddu indil la ko noonu lañ ma gàddu yóbbu ñetti fan laa fa am daanu feebar allah jabdu kan ni kenn du ko faj bu ko kenn jox garab bu ko kenn faj dañ ko bàyyi présence su turandoo ma diis ci moom àttanu ko loolu mooy li ci ne te Alaaji Abdu Kan la Alaaji Abdu Kan du nitu jaaxaan du nitu jaaxaan yàlla xam na ko loolu nag sant yàlla rek a ci war wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan ndeysaan